ci Ndox TV ak liggéey bu rafet bu muy def kon du fi mu nekk demal nga seet ñi nga xam ne tey dañuy xam nuñ ko waxee ci français maanaam tey nga seet loo xam ne pour nga abonnement la wala subscribe abonné waaw abonné ba ma ci abonné kenn xamul kañ allahu loolu nag li tax ma wax loolu da ngay def liggéey bu mucc ay jërëjëf jërëjëf si Malick lépp loo xam ne lu laal fii la wallaahi ak fudul fii danga ca génne la sell te wér wallaahi si Malick loolu dong laa ci bëgg te li tax damay gis toujours sooy génne sooy def say émission la nga jot a am mu leer moom ngay joxe ne dinañ leen ko toppal mi ngi lay siiw keroog bi ñuy am Tiwaawan fii àllarba jooju ci guddi maa ngi lay seetaan ba 4 heures du matin te gis naa ñeneen ñu bari di wax lu nekk di laaj ci lëndëm leeru mais da nga wax ne lii lañ fi amagum mais la ca des danañ ko topp lu ñu ci leer dinañ leen ko indi jërëjëf si Malick loolu nag damay ñaan suñu borom subhanahu wa taala chaîne boobu mu nekk chaîne boo xamante ni bii day tasaaroo fu nekk ba fu doomu sénégalais nekk wala nit ku nite fu mu nekk mën a dugg ci internet di ko seetaan jërëjëf si Malick jërëjëf nga xam ne day nekk ci satellite yi jërëjëf si Malick jërëjëf ndax wàllu institution nit ñaa ngi koy bàyyi xel bu baax trop institution suñ ko jàppewul institution rek musiba te incha allah ci kattanu yàlla ak mbaaxam man day képp koo xam ne xamante na ak moom ci ñi ma yàlla booleel dama war a jàngee ci ñoom dinaa fexe ba ñu abonné wu ci chaîne boobu bul yàkkamti doxal fi nga jëm rek bu la kenn désorienté sentiment aussi bu ko dugal ci liggéey bi li tax ma wax loolu